minutes. ah ñoo ngi 50 kon naa ñaata simili ñaata am naa ñaata minutes. am nga 8 minutes 8 minutes. ayca nuyu nañu leen bu baax sama mbokk nappkat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir géej ma leen di nuyu li yéen a kaay xëy nag laata ñu ciy waxtaanee faw ñu waxtaanee ñàkkum kaaraange gi nga xam ne moo nekk ci réew mi. loolu El Hadj xam naa après tës il faut ñu développer ndax nag kenn xamul fu nit di muccee ndax topp nit ki ak sa nit ki daw dugg ak scooteram dugg ci kër si ab kër nga fekk ko ci kër gi di ko pomper jaas yi ah loolu faw ñu waxtaan ci nag. heureusement nee nañu jàpp nañ kenn ki. xam nañ waaw nee nañ kenn ki jàpp nañ ko. xam nañ fi mu dëkk localité bi cité nañ ko am na yenn kay yi si ñëw donc loolu il faut. mënoo ñëw si localité bi. tu peux pas ñu ne Grand Yoff la dëkk nee nañ tailleur la en fait entre guillemets xam naa tailleur. tailleur bi agressé moom. moom xale bu ndaw la. waaw nee nañ daal jot nañ ba jot nañ jàpp kenn ki ñuy félicité si sunu takk der ah. 92 la judd xale bu ndaw. ah am doole. waaw il se dit tailleur. sa doole ji amoo lan loo si yaakaar lu dem agressé pour nangu yëfi jàmbur. koo xam ne da si dóor waar amaana moto boobu da si doon def cak-cak. léegi fit bi ñuy àndal ci agression bi sax mooy. non bëccëg lañ koy def. te xam ñu ne caméra de surveillance am na fépp. borom moto bi moom da doon daw. benn ba rëcc pour dugg ci kër. ba dugg ci biir kër ñu fekk ko ci biir kër jaas pompe di ko pompe jàll nga génne jaas muy xëccoo di xeex ñu génne jaas yi. mais fu nit di xam nañ du mujj fenn. du mujj fenn moo tax ci fenn kay parce que il a formellement identifié ku ñu jàpp te fekk nag police Grand Yoff doon def complice yi dañ leen di jàpp actuellement nii rek boo méttu ñu ngi agressé kenn waaw complice yi dañ leen di jàpp parce que moom da leen di boole donc nañ ci bàyyi xel bu baax insécurité bi jéggi na dayo trop te kenn xamatul fu nit di muccee ayca yéen kaay bu benn gars la tribune dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq diggante Barthélémy Dias ak ki nga xam ne moo di Khalifa Sall diggante bi neexatul ndax na Barthélémy Dias dafa mel ni dafa ko xelam dafa commencé tey ci kii di Khalifa Sall ndax nag ban gannaaw ba ñu ko tegee li nga xam ne moom mooy maire bu Dakar dafa njort ni wala ñu bëri dañoo njort ni stratégie bu Khalifa Sall moo di éliminer Barthélémy Dias Mansour Sy Djamil moom wiiriwul jàllul fenn tourné wul autour du pot moom ci boppam dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Khalifa Sall ne ko Khalifa Sall waxa sa aqulaaw taalaa rek yow sa aqulaaw taalaa ndax gëm nga ne man mii fii nga ma teg si liste yi fi ñu ma si teg ndax foofu laa mérité ndax mérité naa yow bi ñu la jàppee kaso ña nga xam ne maa leen jiite woon tey jii nga ñëw jiital leen ci liste bi teg ma seen ginnaaw ndax loolu xel nangu da ko Barthélémy Dias moo doon jàkkaarloo kii di Mansour Sy Djamil moo jël yooyu kàddu yóbbante ko Khalifa Sall xam naa ne Khalifa Sall mu ngi ñuy seetaan dina tontu kii di Mansour Sy Djamil nee nañu Yewwi Askan Wi jamono ñi de ci xalu gëmma la ñu toog maanaam boo boyalee sa ànd ba pare nga muur ko doomu taal da ngay jàpp ne dafa fay mais tàngaay baa ngi jolli ba léegi tôt ou tard il suffit de peu rek affaire bi yëkkati ku waat nee nañu législative yi menace de forclusion bi nga xam ne Yewwi Askan Wi jamono ji nag mënees nañu wax ne dañu toog ci ay xal yu nga xam ne dafa gëmma mu Ndiaye Cissé nag nee na neexul ba neex mais situation bi nga xam ne ñoom nekkoon nañu ko Yewwi Askan Wi nekk nañu ko wax fa dëgg neex yàlla mënoon nañ ko éviter confusion bi nga xam ne si la ñu nekk nii mënoon nañ ko éviter Laye Zulu Gaye moom nag responsable gëm sa bopp sa yëmbal noor la moom li mu jàpp moom Laye Zulu moo di président Macky Sall dafa teg gët kii di Bougane Gueye Dany moom ci boppam daf ko singali teg na ko bët te ko wàcc te loolu ci boppam du fi jàlle moom Laye Zulu responsable gëm sa bopp foofee nga xam ne moo di sa yëmbal Vox Populi dafa ñëw ci ay kàddu yi nga xam ne Saliou Sarr jamono ji nag Saliou Sarr moo bindoon itam ñu koy tëggee ñaari boor ndax Saliou Sarr moom la ñu wax ne moo dugal liste bi nga xam ne kenn sante ko kenn digalu ko moom mu gàddu liste ñu nekk dugalal liste bi mu jël liste boppam daal di koy dugal si nit ñi li ñuy wax liste bu nga xam ne kenn recommandé ko moom nag nee na du nekk bëyu sarax bi du bàyyi nit ñi accuser ko ci noonu gratuitement ndax wax fa dëgg neex yàlla loolu du ko nangu moom coordonnateur national bu coalition taxawu Sénégal nee na wax fa dëgg neex diffamation la ndax nag wax fa dëgg moom nekkul mandataire bu Yewwi Askan Wi kon nag moom mënul dugal axaru ci defarul signewul yoonam nekku si jëm ci liste bu ñuy dugal ak bu ñu dul dugal moom du mandataire moom Saliou Sarr donc loolu la jàpp. accompagnant la. da doon gunge rek. da doon gunge léegi Bart maa ngi koy gis benn vidéo mu ne nañu laaj fan la Saliou Sarr jaar ba dugg ci biir comme moom pourquoi ñu koy tere vu que ne Saliou Sarr du mandataire moom du mandataire comme moom nañ ko bàyyi mu dugg biir direction des élections mais nag ñu gis beneen vidéo bu Déthié Fall moom it di wax ne bi ñu génnee ci biti waaw ñu ngi leen di jaajëfal en tout cas nag déposé nañu ba pare man
Saliou Sarr ak kan beneen mandataire ba ñoom ñett ñu ki sant Youm donc kon Saliou Sarr xam nañ ko. tax ma ne Barthélémy il s'est trompé de bonne foi. kon Barthélémy s'est trompé de bonne foi. kon Bart daa wax Déthié weddi. waaw Déthié moo ko tontu. donc tontu Déthié Sarr li mu jublu ci loolu est-ce que nekkul ni vidéo. non bee moo jiitu. vidéo bu Déthié bi moo jiitu. Déthié Fall moo jiitu bi ñu doog a génne. Déthié dafa amoon ñu ko accompagner. mais comme am na ay connaissances mu ngi mel ni mu dugg seen TV. di déposer leen ci seen plateau bi. defar lépp ba noppi jox ko Saliou Sarr ni ko xaar ma nuyu waa salle maquillage bi waaye teel ma ñëw ñu dugal. mais diggante boobu lu ci dugal du génnaat Saliou Sarr kenn mënu koo tee doon béy sarax parce que moo saraxee boppam ci penc. moom nee na wax fa dëgg neex yàlla du mandataire. Sénégal yi bàyyi tooñee nit ñi après na signewul moom Saliou Sarr. te nee na nangu nekk béy sarax. mais ku génne liste ku génne tur dugal tur. ku dugal bi ñu nekk dugalal bi mënoon na cee yem rek. ku génne dugal. Saliou uyul. moo saraxee boppam. Saliou Sarr uyul. Lat Diop mu ngay menacé Ousmane Sonko nee na kanam wax fa dëgg neex yàlla bés boo duggee suñu fief boo tuddee sama tur dootoo fa génne. Lat Diop moom mooy menacé Ousmane Sonko ci kàddu yooyu nga xam ne moom la yëkkati jour de danger validation ou rejet de leur liste yaakaar naa ne tey ji la de. altine tey ji la ñuy xam ndax liste bi Yewwi Askan Wi dañu koy rejeté am dañu koy validé en tout cas ñetti ñaa ngi nii de ñetti doomi Penda Naar yi kii di Déthié Fall mandataire ba Khalifa Sall ma ñu joxoñ baaraam Saliou Sarr ma ñu ne du nangu ñu def ko bëyu sarax kon ñoom ñetti ñi le vrai journal génn tey. kon na leeral. bu fekkee moom du bëyu sarax na wax kat moo soppi liste bi bu dee Déthié la ñu xam ni Déthié la. Benno ak Yewwi. la question mooy est-ce que soppi liste am na. est-ce que soppi nañu liste bi. est-ce que soppi liste kon Déthié ne assumé ni. moo tax liste bi foog moo entre Déthié est-ce que soppi liste am na. Déthié Saliou ñoo war a wax. waaw mais comme tuuma yëpp tegu na ci kaw Saliou. Saliou na ni Déthié li mu ko jox la kii ñoo xam ni Déthié kon moo joxewul liste bi ñu jubóo woon. Déthié Saliou daal wala Khalifa Sall ak Lamine Thiam ñoo lem loxo Déthié. en tout cas Déthié Saliou ku war a leeral daal. ku war a dem ci élection daal coalition ba nga bokk nga joué ba coalition ba ñàkk juróom-ñaari député traître nga. ak ku mu doon ci ñoom nag. masque yi dina tombé. ku mu ci mën di doon 7 député nga xañ ko coalition que ka def traître la te daañu ko dénoncé. liste yaa ngi nii ba tey de législative Benno ak Yewwi dans la tourmente kon nag la okk Benno moo xuri waay Yewwi seen liste yi nag dañu koy valider am déet en tout cas Saliou Sarr potaama nga ca waaye Saliou Sarr mujj naa siiw nag. Farba Ngom potaama nga ca Déthié Fall tamit ñoom muy ñaari coalition yi nga xam ne fu mu nekk question bi mooy Farba Ngom. demul woon bi waa coalition Yewwi di déposé. mais bi ñu ne liste bi fërkuloo na taf rek. moom ci ñu njëkk a génn la génn et il a cité directement le nom de Saliou Sarr te xamul ni Saliou Sarr mooy mandataire bokk na ci mandataire yu coalition Yewwi Askan Wi kan moo informé Farba Ngom ni ko Saliou Sarr ci loxoom moo dugal liste bi ci direction générale des élections ku ko wax Farba Ngom te bokkuñu coalition bokkuñu place nekku fa woon. am nay noo di. ay yow. am nay noo di. dama leen waxoon révélation yi am nañu ko ci source A. topp yaa ngi partout. waay yow. masque yi dina war dama la waxoon dañ les masques vont tomber fii laa ko waxoon ci premier jour ba. léegi bu fekkee bëgg ngeen xam nan la ñu tëralee nan la ñu taxawalee liste bu waa Yewwi Askan Wi maanaam confection liste Yewwi Askan Wi nanu ko déposé sa direction générale des élections source A jox na la information bi nee na les listes départementales de Yewwi Askan Wi ñan ñoo ko confectionné nee nañu Bassirou Diomaye Faye la bu Pastef Saliou Sarr bu Taxawu Sénégal Daouda Gueye bu PUR ak nag jotoon na am yenn conditions yu nga xam ne Khalifa Sall moom moo ko jotoon teg ci table ji alors ñu ne jëm ci nag 3 investis yi nga xam ne nii ñoo jëm ci Taxawu Dakar nee nañu noonu lañ ko waroon taxawale li nga xam ne moom mooy digle yi moo nekkoon dañuy am 3 investis yu nga xam ne Taxawu Dakar lay bokk am ñaar yu nga xam ne PUR lay bokk am ñaar yu nga xam ne Pastef waaye nag waa Wallu bi ñu duggee la lépp tas ñoom li ñu waroon def ñoom li ñu décidé woon moo di 3 investis yu Taxawu Sénégal 2 yu PUR ak nag 2 yu Pastef waaye Wallu ba mu ñëwee man stratégique la mbir ya tas mooy stratégique ba. stratégique ba Wallu moom dugg na Yewwi au lieu mu wallu leen Yewwi na leen. moom Saliou Sarr nee nañu moo déposé li nga xam ne moom mooy dossier Yewwi Askan Wi bu Dakar niveau de la direction générale des élections moom nag nee na amoon na mandat wu coalition bi ak cachet bi nga xam ne moom moo ko doon notifié àndase woon ak Déthié Fall moom mandataire national bi. ki nga xam ne moom mooy Bamba Fall nag moom yekk na lu mel ni xamee ña nga xam ne
moom la daan ñoom ñoo nekkoon démb ñoom la bokkaloon seen parti socialiste en tout cas moom yëkkati na kaddu jëmale ci ñooñu ñu jàll ba tey ci li nga xam ne moom mooy parti yëngu-yëngal yi nga xam ne nekk nañu ko ci législative yi Pape Djibril Fall gannaaw nag ba ko Amsatou Sow Sidibé accusé ne ko moom moo jël ay signature am ay parrainage am moo weddi na ko ba mu seet Pape Djibril Fall moom it mi ngi commencé découvrir lan mooy réalité politique ndax politique dafa am ay réalité am Saliou Sarr nag mu ngay menacé ñi nga xam ne ñoo ko bëgg a def bëyi sarax mi ngi menacé ay accusateur am du nangu ñu yàq deram ndax nee na nañu ko si kaccat waaw moom Saliou Sarr nee na wax ji mooy nañ ko ci génne nañu lijjanti feneen seen toog feneen fu mu nekk ci biir yeew mais ñoom nañ ko ci génne le mandat dafa ñëw ci élection de tous les dangers au Sénégal jamono ji nga xam ne ñu ngi xeex wàllum homosexualité yoon bi nga xam ne nee ñu wàllum tëddee ñaaxaanaay amu sa cherté de la vie njëkki cher yi kon nag ñii nga xam ne ñooy xëccoo pour dem assemblée nationale ñoo xam ne boolu jàmbar lu fees dell askan wi ñu ngi ko enu fës kee ne taxaw nag jàkkaarloo ñoom ñu yaakaar ne dinañ leen mën a taxaw investiture yi jëm ci li nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar ay révélation am na jëm ci Benno Bokk Yaakaar ca Pikine Géejawaay Tëngéej moom gaañaa nga ca de ñi ngi yëngal bu baax nag ñu ngi joxe ay information comme Ndiagne Diop la ñu def tête de liste départementale xam naa nag ñi si des ñu ngi ci peut-être liste nationale bi ñoom député Souleymane Ndoye le diplomate noonu laa koy oowee ñoom Omar Gueye xaritu Yacine bi xam naa ñu ngi foofu am na benn jigéen bu ñuy annoncé nag peut-être yoon ni Thiam wala Nafisatou sunu concert bi en tout cas Ndiagne Diop plus kenn ku jigéen ñi ngi xaar nag la liste bi di joxe en tout cas révélation am na si Saliou Sarr également la page cachée def nañu benn enquête ci moom jëm ci li nga xam ne moom mooy Saliou Sarr jamono ji moom moo bindoon itam ñu koy tëggee ñaari boor ndax dikk nañu si bés bu nga xam ne dañu ko naroon a enterré vivant ci biir àll Saliou Sarr ndekete moom naroon nañu ko nag gas suul muy dund ci li nga xam ne rek moom mooy si benn àll ñu Yacine yaa may xoolal heure bi de Libération. heure bi passé na ma. ay ca tàngaay bi jamono ji soo mooyul ak ay dog-dogi courant la ñu koy dundee ndax nag menace sur la distribution de l' électricité le député du peuple loolu il faut après ñu lijjanti ko parce que askan wi dañ la jox nopp nee nañu nag tàngaay bi bie boo ñu waajal te xam ne dog-dogi courant bu tàmbalee rek manta ñàkk li ko waral nag nee nañu ab saisie attribution bu créance sur 6 milliards 900 millions bu nga xam ne nii nag ay mbirum ndono la héritier feu Yaxara Wade xam naa ñooy laaj seen koppar en tout cas lu mu ci manti doon loolu de moom moo nar a tax nag dog-dogi courant yi daal di tàmbalee ñu jeexalee Odia bu fekkee xëj na fi Odia ak Amsatou Sow Sidibé mi ngi nii coowal Amsatou Sow Sidibé ak Pape Djibril Fall gis nañ Amsatou Sow Sidibé professeur bi ak sañseem bu jekk gis nga cette fois-ci moom moo nekk si place Pape Djibril Fall moom mooy def tournage bi yor ay caméra wam waaye ki nga xam ne moom mooy kii est-ce que du ka nekk Diourbel te mu doon def point de presse moom it si point de presse am sa Pape Djibril Fall am na ku génne doon ñaxtu moom it di dénoncer doxalinu Pape Djibril Fall dafa mel ni moom la waajoo jam jàpp tur bi mais Pape Djibril Fall nag nee na fu wax fu dëgg neex yàlla bu dee vedette maay vedette bi vedette u parrain baa ngi nii toog moom Pape Djibril Fall donc tey Amsatou Odia foofu la génne Omar Diakité foofu la génne jëm ci coow li dox si diggante Amsatou Sow Sidibé professeur bi ak kii di Pape Djibril Fall ñu nuyu bu baax nag la présidente Aïda Mbodj. waaw man ay parrain ni ñu ko mën sàcce. ni ñu ko mën sàcce ay signature am daal ba mu ko jëlee la ko gëj a dégg téléphone. professeur Amsatou Sow Sidibé. merci beaucoup aywa Mame Mbaye nañu jàll si xibaar yi léegi nii.